Assalamu alaikum. Li ma len meuna wax dal moy ñu ngi fi ci mo Arafat. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. It's raining. Il est en train de pleuvoir. Il pleut. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Il est en train de pleuvoir. Il a fini, il est en train de pleuvoir. Sangbi dafa paré jox ñu loxo rek mu commencé taw billahi wallahi. Sangbi dafa paré nuyu ñu rek mu commencé taw. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. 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 Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahu akbar, la ilaha illallah. L'homme au turban vert. Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Amin ya rabbal alamin. Allahu akbar. Allah, it's raining. Allah, it's sangi bi dafa paré rek mu commencé taw billahi. Musul am bisu Arafat mu paré rek mu commencé taw. Alors que ñun ñu ngi nekkon ci tangay bu metti bu le nit mën t'expliquer. Suñu yéremi lu ñu doon ñor. Ñoy tangay bu metti dafa paré rek mu commencé taw. On l'a vu de nos propres yeux, kenn netel wuñu ko. Néwon na fu nit tollu dina ko yek. Waaw, néwon na fu nit tollu dina ko yek. Néwon na dina ci am hakul yaqin waxon nako. Hakul yaqin. Dafa paré rek muy taw. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Daf ñu jox loxo rek mu taw. Ñepp ngi koy sédé. Xolé ñepp ñom ñepp ñu koy sédé. Waaw, ñom ñepp ngi koy sédé. Xolé ñepp ñu yuuf, ñepp ngi sabal Yalla li mësu fi am. Dafa paré jox ñu loxo rek mu commencé taw. Allahu akbar. Sangu bu tedd bi jéxé jëf la preuve. Allahu akbar. Air bu neex, air bu neex, air bu le nit mënta netali. Alors qu'il y a 5000 de l'on tang. Sang ba nga yëkëti salatul fatihi. Sang ba nga ñuy yëkëti salatul fatihi. Ñom khalifa Umar, khalifa Rawan and ak mom nekk ci ginnaw di yëkëti salatul fatihi. Yëkëti len salatul fatihi bi. Éclairé mu ngi ni, éclairé. Yëkëti len salatul fatihi bi. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Jërëjëf sangami. Jërëjëf. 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 Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Ñun rek xam ñi ñu wër yëp xamuñu li xew. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Preuve concrète. Preuve concrète. Allahu akbar. Éclairé. La ilaha illallah. Jerejef. Jerejef imam. Jerejef ya imam al-Mahdi Muntazar. Allahu akbar. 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 Allahu akbar.
Sorry. Mais j'ai pas le choix, il faut me filmer. On me fait un appareil. Je téléphone bien pour Raoul. Je peux pas. Allah, le sauveur de l'humanité. Allahu Akbar. Wallahi. Allahu Akbar. J'avais annoncé partout. Mais on ne joue au Arafat, l'imam al-Mahdi Moutazar, qui récupère nous, on vient de qui gagne. Parce que je regarde bien ces gros machins. Je regarde bien ces gros machins. Je regarde ça, vous pouvez être. Je regarde. Donc, non. Je vais dire,